ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. mbokk internet Univers Info TV nin la ñu waxoon ànd bi ñu ànd ak waa fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké tey biir kër Serigne Saliou ñu am siyaar général tey ñu nekk ci biir mbaar mi nga xam ni fi la soxna yi féete ñu gis soxna yi macha allah toogin bi murite laxasaay yi taaru lool ñu bëgg jàkkaarloo ak kenn ci ñoom laaj ko lan mooy xalaatam ci liggéey bi soxna si ñu ngi lay nuyu di la siyaar tur bi ak sant. waaw maa ngi leen di fay di leen delloo siyaar soxna Fatma Sylla lañ koy wax. jóge ba Son Kayar. soxna Fatima jóge ba Kayar sori lool lan moo indi fondation Sopp Serigne Saliou biir Kayar. Fondation Sopp Serigne Saliou biir Kayar man dama fekk ñu commencé ka man ma ñëw soobu si ngir liggéeyal Serigne Saliou. lan moo attiré sa attention ba nga tàbbi ci liggéey bi. li attiré sama attention ba mu tàbbi si liggéey bi mooy man dama jàpp ni. njaboot ak ku tedd ki li ma ci jàkkaarloo Serigne Saliou li ma jàkkaarloo njaboot ak kii Serigne Saliou moo tax ma aw ma sago daal si Serigne Saliou. est-ce que mën nañoo xam ban année ci nga gisee Serigne Saliou Mbacké. année bi nag moom wax dëgg yàlla jàppatuma ko mais xam naa ne ay côté 2000 2001 2002 yooyu. est-ce que mën nañoo xam ba xam mas nga tàbbi ci benn kuréel fondation wala leneen lu bokkul ak fondation Sopp Serigne Saliou. mosuma tàbbi nag si benn kuréel boo xamante ni bii demee na comme nii waaw à part daayira yi mooy bokk ay daayira yi Soxna Jaara ndaxte ñun wax dëgg yàlla Serigne Saliou dañ koo sopp waaye ñun ay waa kër Serigne ci la tafsir lañu waaw si ci la. ñu gis nga am bëgg googu ci Serigne Saliou sopp gu rëy googu lan moo ko def sa diggante ak Serigne bi. comme ni ma la ko waxee rek ndaxte man ginnaaw bi Serigne Saliou làqoo dama bu may dugg si barabam dafay mel ni day am loo xamante ni bii daf may wax ne man sikkaral muy tudd turu yàlla te sama rangoñ yi sotti te lu ma xam lu ko waral. loolu day ñëw ci li Serigne Touba waxoon ni li des sama liggéey ci kaw suuf Saliou moom ma koy argaleel te taqoog ndaw ñi la ñu gis ndaw ñëpp daw jawal Serigne bi yéen genn kuréel di fondation Sopp Serigne Saliou bokk ci kuréel yooyu bi nga duggee ci ak liggéey bi ak léegi lan moo ci attiré sa attention ba nga des ci ba léegi. waaw liggéey bi ma si duggee ak léegi yàggul waaye ñi ma ci fekk si dañ maa yaatal jëwriñ yi ma ci fekk si yu góor yi ak jigéen ñi ñëpp dañ maa yaatal bëgg ma kenn ku nekk di ma oo di ma soññi ngir liggéey bi. ndax tamit dama doon yàgg a ñaan ma gis foo xamante ni bii dinaa fi liggéeyal Serigne Saliou ba sama benn rakk bu ñuy wax ma Samba Sylla moom moo ma xam sama bëgg si Serigne Saliou comme moom ni mu ko bëggee ba dugal ma si liggéey bi. bi nga duggee ci liggéey bi ak léegi lan nga gis ci doxin wu rafet woo xam ni bàyyi na la ci liggéey bi ba léegi. liggéey bi moom macha allah bi ma si duggee ba léegi aw ma si lenn loo xam ne lu may rëccu la. waaw li ma siy rëcc mooy yeex gi ma si yeex a tàbbi. ëllëgu fondation Sopp Serigne Saliou fan nga koy xaar. kawe. kuréel ci yoonu murit ci ngeen teg seen bët. sëñ bi nag xanaa kuréel bi nga xamante ni bii daal moo gën a kawe si yoonu murit. soxna si tur bi sant bi. Mame Marème Dia la soxna Mame Marème Dia. soxna Mame Marème Dia est-ce que mën nañoo xam ban gox nga bàyyi ko. maa ngi bàyyeekoo Malika. Malika Dakar ñëw ci liggéey bi est-ce que xam nañu ban année ci nga tàbbi ci li nga xam ne mooy liggéey. ma ci tàbbeeg léegi war naa toll ci 6 mois. 6 mois yàgg na yàggul lan moo waral sa tàbbi ci liggéey bi. damaa dugg ci Instagram bi gis liggéey bi taxawaay bi nu mu rafetee ma ne xaaral ma tàbbi ci fondation bi fondation Sopp Serigne Saliou ku ci tàbbi di nga ci gis ëllëg njariñ moo tax ma dugg ci. bi nga ci tàbbee ak léegi ban xam-xam nga jëlee ci biir fondation bi. bari na trop wax dëgg fa yàlla maa ngi sant bu baax li ma ci taxawoon a dugg yëpp gis naa ko. lan nga jàng loo xam ne jàng nga ko ci biir te avant nga ciy dugg jànguloo woon loolu. bari na trop mu yar ak teggi nag ni ñuy war a doxalee yëpp daal. macha allah waaw sa digganteeg Serigne Saliou ba tax bépp kuréel boo gis mu koy wooteel nga dawuti ko lan moo waral cofeel boobu. loolu Serigne Saliou moo ko def si ñun Serigne Saliou moom daanaka foo mën di nekk rek di taalibeem far foos da ngay ñëw waaw moo xam day gaaw moo xam day yeex mais foo jaar di nga ñëw. lépp si liggéey bi. fondation bi ñu gis soxna yi ni ñu toogee colka gi loolu taaru lool organisation boobu nan ngeen def ba mu mat. loolu lépp ci taalibe la rek
ndax ni moom foo nekk moom am fa taalibe rek moom daanaka pour ñu organiser mu normal rek day baax. laxasaay yi ni mu nuroo doon benn yéen a ko fàggu wala kenn ku nekk daa dem fàggu foo ko neex lan moo tax laxasaay yëpp doon benn ni ndigal la rek dañ koo jëriñ la jógee rek moo la ñëpp lañ nduróo laxasaay naati rek ñun tamit ñu jëfee ndigal ñëpp nduróole ko. est-ce que ni laxasaay yi nuroo loolu moo nekk ci xol yi ci seenu doxin waaw wala déet. man de loolu laa yaakaar mu nekk ci xol yi waaw loolu laa yaakaar ndax. nga yaakaar lan nga gis bi nga nekkee ci biir. bi ma nekkee ci biir ba léegi gis naa ci lépp lu ma ci doon xoole gis naa ko ci parce que soxna yëpp déggoo nañ wax dëgg fa yàlla ndax ñi ma nekk ni daanaka bokkuma ak ñoom zone mais macha allah ñu ngi waxtaan kafooree depuis démb ba léegi. bi nga tàbbee tey ci biir kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak waa fondation Sopp Serigne Saliou lan nga yëg. kontaan rek billaay kontaan lool ànd ak mbégte daje fekk sama mbokku taalibe yi nga xam ne gëmuñu ku du Serigne Saliou mu jaral ñu ñëw fii daje fi ñun ñëpp. ñu gis ngeen organisé wu toog toogaay bu rafet ci biir mbaar mi ñu gis yenn soxna yi nekk ci waañ bi naaj bi tàng loolu ñu nekk ci liggéey bi lan moo waral kuréel yi ñu organisé ko noonu. loolu lépp ndigal la rek fii loo fi gis ñu ngi koy doxalee xam ne ndigal la ku ci nekk fa nga toog lañ laax nga toog fa ndigal la rek. macha allah yéen a ngi toog ci mbaar mi féete ci xasida yi di durus ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi di programme bernde yi loolu mën nañu njort ni mooy doxinu yoonu murit doxinu woowu fondation bi di doxee ëllëgu fondation bi foo koy xaar. ëllëgu fondation moom daanaka foo xalaat rek moom ñu ngi ko fay xaar moom foo xalaat ci yoonu Serigne Touba bi rek ñu ngi ko fay xaar. ban kuréel ci yoonu murit ci ngeen teg seen bët. fu kawe suñu njort rek. ban kuréel ci moom ngeen yaakaar ni bëgg ngeen koo romb. ñun kay foo xalaat rek ñun wax dëgg fa yàlla bëgg nañu ko romb ci yoonu lii. xam nga fi ma xalaat daa bëri te nit ku nekk am na royukaay bi ngeen booloo doon benn am na benn kuréel boo xam ne aw doxinam neex na leen gis ngeen pas-pas bi nga xam ne moom lay doxee kuréel boobu noonu bu ngeen sañoon romb ko ci jëfam ak pas-pasam loolu boo ma doon citeel ci yoonu murit ban kuréel la. kuréel moom wax dëgg fa yàlla moom bëri na moom wax dëgg fa yàlla moom. soxna sa kàddu gu mujj ak internet. sama kàddu gu mujj ak internet bi kontaan naa te kontaan nañ lool ci ni ngeen taxawee ak ñun kontaan naa lool daal. macha allah yàlla na sëriñ bi kontaan. sottante ak moom ay kàddu. soxna si tur bi ak sant bi. sëñ bi ñoo ngi lay ziar maa ngi tudd Soxna Fatou Saliou Sène maa ngi dëkk Dakar. soxna Fatou Saliou ñu ngi lay siyaare macha allah ñu gis toogaay bi taaru lool muuraay yi macha allah jot loolu sart la ci biir fondation bi wala da nga koo indaale ci biir liggéey bi. man dama part personnel loolu daf ma dab ci fondation bi parce que day dem ba nga xam ne boo si nekkee dina la apporter loo xam ne da nga dem ba yow sa jëmu bopp da ngay rus da ngay am kersa def yenn yi moo tax man grâce ci fondation bi moo tax man ma jël ko teg ko sama bopp yiw lu bëri mu changé ko si man c'est grâce à fondation Sopp Serigne Saliou. macha allah est-ce que mën nañoo xam kañ nga dugg ci fondation bi. waaw fondation bi maa ngi si dugg mois de février 2020 si la table ci fondation bi. bi nga ciy dugg lan moo la ci dugal da ngaa toog ba mu yàgg mbooloo mi bëri laxasaay rafet taaru nga bëgg cee dugg wala lan moo attiré sa attention ba nga tàbbi ci liggéey bi. non nekkul ne dama gis nit ñi wala ma gis mbooloo bi wala laxasaay taaru de ma part personnellement dama yàgg bëgg Serigne Saliou dama doon toog naan sama yaay man fan laay gisee daayira Serigne Saliou bu ma bokk. un jour may lire statut gis sama benn xarit mu def les Salihaat ma demandé ko ne ko lii fan la nekk ci Dakar mu ne ma am na zone Dakar am na zone Bawol am na zone yëpp léegi ma ne ko man comment faire man pour tàbbi ci fondation bi mu envoyé ma numéro Soxna Penda après ma laaj Soxna Penda expliqué ma envoyé ma charte yi ñu wax yëpp ma ne ko lii nekkul problème si man dama bëgg Serigne Saliou pare naa pour accepter tout ndax moom après foofu laay jaba tàbbi ci fondation bi nga laajee Soxna Penda mu wax la charte yi nga xam ni noonu la liggéey bi di doxee est-ce que mën nañ cee wax 5 yoo xam ni moom la wax. bi ma ko laajee envoyé na ma liste boo xam ne obligé nañ la que ne booy tàbbi ci fondation bi da ngay joxe 2150 loolu mooy nekk seen inscription chaque fin du mois da ngay joxe 150 1150 troisièmement quatrièmement obligé nañ que ne boo tàbbee ci fondation bi pas de autocollant pas de vidéo pas de photo li nga war a def mooy tàbbi ci fondation bi nga def say nuyoo affaire yooyu noonu mais pas ay autocollant pas ay lii ay
photo envoyé. bi nga duggee ci liggéey bi ak léegi doxinu liggéey bi lan la yokk ci yow lan moo nekk ci yow loo xam ni leer na la ni fondation bi moo ko def ci yow loo xam ne avant que ngay dugg ci liggéey bi nekkul woon ci yow. avant may dugg ci liggéey bi mën naa ne am na lu nekkoon ci man mais liggéey tout tàbbi ci liggéeyu Serigne Saliou daf ko gën a yokk mësuma nuyu nit ne ko maa ngi ziar mësuma nuyu di ne ko naka xidma yi mësuma jaaxaal ak sama mbokk taalibe si yëg am benn yëg-yëg ci moom bi ma tàbbee ci fondation bi laay dund mbégte laay dund cofeel mënuma toog bu may déglu xasida sama yaram day daw day vivre na mënoo xëy suba ba ngoon musique laay déglu bi ma tàbbee ci fondation bi ba léegi mënatuma déglu musique benn yoon ma xëyee xasida laay déglu sama xol di neex te dama doon mer fu ma mënoon di nekk sama xol day tàng mais bi ma tàbbee ci fondation Sopp Serigne Saliou ba léegi mbégte rek laay dund. macha allah doxinu murit doxinu pas-pas doxinu pasteefu boobu nga xam ni fondation bi def na ko ci yow ëllëgu fondation bi fan nga yéene mu àgg fa. fondation bi bëgg naa mu yegg fépp tour du monde parce que bu ñu tollee ci 26 zones mën na wër monde bi yëpp ñun nañ liggéeyal sëñ bi rek Serigne Saliou moo nu ñor ñun nañ ko liggéeyal ba suñuy sët ak suñuy sëtaan ñëw continuer fondation Sopp Serigne Saliou. toujours Serigne Saliou moo ñu ñor toujours nañu liggéeyal Serigne bi bëgg googu nga am sa diggante ak Serigne bi ban moment nga ko yëg. bëgg gi ma bëgg Serigne Saliou malgré gis naa ko benn yoon te bi ma koy gis tout tànk laa xaw ma ko à 100% mais dafa nekk ci man loolu gis googu ma ko gis ci sama ndaw moo ma topp ba léegi damay toog naan sama yaay moom dafa bëgg Serigne Saliou damay toog naa ko waaye yaay man lan moo tax man bi may gis Serigne Saliou xaw ma ko à 100% mu ne ma loolu bi nga koy gis xale nga woon mën naa ne mbëggeel googu ma ko gisoon moo ma topp ba mu màgg di bëgg Serigne Saliou di ko yëg di ko sentir sama bopp. macha allah organisation wu yenn soxna yi nekk ci naaj bi yenn yi nekk ci kër bi di durus xasida yi lan moo indi séparation boobu. séparation boobu li ko indi lenn la parce que ñun ñëpp mënuñu ànd dem ci waañ bi te ñi nekk ci waañ bi mënuñu retourner ñëw di durus xasida yi ñun ñu mën a durus xasida yi nañ durus xasida yi ñu war a nekk ci waañ bi nañ nekk ci waañ bi. macha allah sa kaddu gu mujj ak mbokku internet Univers Info TV. sama kàddu bu mujj mooy maa ngi santaat Serigne Saliou di ko santaat bu wér ndax def na changement bu rëy ci man di woo sama mbokku xale jigéen yu ndaw yi ñëpp nañ ñëw bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou ku ko fonk ku ci tàbbi di nga xam sa diine di nga fonk say waajur di nga fonk sa mbokku taalibe. macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm. ñu ngi lay nuyu di la siyaar tur bi ak sant. maa ngi leen di fay maa ngi tudd Bobo Saliou F3G zone Saint-Louis. waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Cheikhul Khadim mi ñu bokk yaakaar ak Serigne Saliou borom jàmm ak jamono suñu wasila bàyyi seen Cheikh Saliou waaw fondation bi nag macha allah man dama juddu rek doon saalihat sama xel ak sama xol ak sama xalaat yëpp am yéene ak pasteef ak pas-pas liggéeyal seen Saliou waaw. soxna si macha allah ci nuyoo bu matale boobu ak yéene ju rafet jooju nga am mën nañoo xam lan moo la dugal ci biir fondation Sopp Serigne Saliou. waaw fondation Sopp Serigne Saliou dama gis liggéey bi ñuy def di liggéeyal sëñ Saliou te nag toog sa kër naan man saalixat laa wala saalixu laa loolu du liggéeyal sëñ Saliou fallait que nga dugg ci fondation bi di dem Xelkom di joxe sas di jàppale ndongay di liggéey sëñ Cheikh Saliou mi nu fi sëñ Saliou Mbacke bàyyil muy suñu wasila looloo tax ma dugg ci. macha allah pas-pas bu rafet boobu noonu lan moo la dugal ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nan nga def ba dugg ci da ngaa toog ba mu yàgg sa benn mbokk taalibe tàbbal la ci wala lan moo la indi ci liggéey bi. waaw liggéey bi nag dama toog di connecté Instagram gis ñu dugal ko F3S ma laajte ñu jox ma benn numéro bu ñuy wax Mouhamed Saliou zone Bawal mooy jëwrin bi léegi ba ma ko woowee mu jox ma numéro bi ne ma jox ma zone Saint-Louis kan mooy sunu njiit ak yooyu yëpp après ma woo soxna Khady Lay ak soxna Marème Nguer ñu tàbbil ma ci liggéey bi te ba ma duggee tamit macha allah aw ma ci lu ma ciy réccu ndax man dugg naa ci dugal naa ci ñeneen ak ñeneen ndax heure bu ma demee rek rencontre wala ma sol sama laxasaay rek da ngay gis nit ñi automatiquement dañ ciy bëgg dugg mais du laxasaay tax ñu bëgg ci dugg wala hôtesse wala liggéeyal sëñ Bamba ak sëñ Saliou moo ñu tax a jóg mais du laxasaay kasa. soxna si macha allah ci kaddu yu rafet yooyu
ñu gis cofeel bi nga am ci sëriñ bi ba gis la muy feeñ ci say bët di feeñ ci sa kanam booy wax bëgg bu diis boobu nga xam ni mi ngi feeñ ca diggante ak sëriñ bi est-ce que mën nañu xam cofeel bu diis boobu lan moo ko def sa diggante ak sëriñ bi. waaw sëñ Saliou nag man sama cofeel ak moom mënuma la wax lii la wala lee ndax man dama yàgg bëgg xale te man ku bëgg xale dama lay bëgg man sunu kër ñëpp waa kër Serigne Fallou lan man seul unique maa ci doon taalibe Serigne Saliou barki Cheikhul Khadim wallahi man kese maa ko ci nekk ndax moom man damaa bëgg xale yi ba lu ñu def xale sax daf may metti moom it li mu bëgg xale yi ak ma gis ni mu amee yërmande ak sëñ Saliou lu mooy loolu daal loo dem bay bëgg mu defal la ko loo xalaat mu defal la ko foo jaaxlee mu jàqi la yooyu yëpp moo ma dugal ci moom ndax xam naa ku làqu ci ginnaawam doo réer doo jaaxle te loo ñaan yàlla mu defal la ko. jàmbaar jooju mujj ci doomi Serigne Touba di woon kenn ci ndaw ñi ki toog daan ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba yéene woon ci mag ñi bi mu toogee ci jal bi feeñal xeetu yërmande boo xam ne mësuñu koo xam mu ndaw ñëpp mam wuti ko dem mu wan leen cofeel boo xam ne kenn mësta gis loolu ci doomi Serigne Touba ku ñu ko wan tey ñu gis cofeel boobu ñëw ba nekk ci ndaw ñi bëgg bu rëy boobu noonu nga bëggoon ko tedd kooku bi nga yëgee ni jóge na fi ci Sahir 2007 lan nga yëg soxna si. man ba mu fiy jóge boobu tout tànk laa mais moom jour ba mu fi jóge daa mel ne dan ma ko wan ci sama gént ma yeewu sama yaram diis loolu ñu ni ma sëñ Saliou moo wuy ji suñu borom ma am lu ma metti mais man dan ma ko wan ci gént sama yaram ma xëy mu diis loolu ci laa xam ne nag man kii la ma yàlla boole waaw. borom yërmande jooju borom ñeewant gi ku tedd kooku ku baax kooku nga xam ne daal laajoon ndaw ñi feeñal ci ñoom xeetu yërmande bu kenn mësta am bay wax ni ku dul yàlla suñu borom mi bind mbindeef yi ëpp ma yërmande ci ñoom bi nga gisee kanam gu ñeewant googu ñu ne la kii ci Sahir bëgg gu rëy gi nga am ci moom nekkatu fi lan nga yëg sa xol. yëg naa lu rëy ndax tamit nit boo ko yaakaaree nga daan nekk ak moom ba ñu xëy nu ni la nekkatu fi da ngay yëg lu rëy da ngay am déception mais sant nañ yàlla ndax tey jëmm ji ñu ziar si daa mel na mooy Serigne Saliou boo nee jàkk sëñ Cheikh Saliou cofeel ga nga amoon ci sëñ Saliou ngay am ci sëñ Cheikh Saliou barke Cheikhul Khadim borom jàmm ak jamono borom yërmande man ba boo Saliou de lu ma am moo ma fu nu dégg tey sama tur bi moo ma bu ma doonee ba boobu siiw mooma bu ma doonu ba boobu siiw booma bu ma doonee ba boobu baax moom la bu ma ñëpp di ràññee wala ba ñëpp xam ma barke Cheikhul Khadim ginnaaw a Serigne Saliou sant Serigne Saliou di ñaan suñu wasila sëñ Cheikh Saliou yàlla na ko fi yàlla bàyyi wéral ay cëram may ko gudd fan ak wér gi yaram ñu koy ziar si par année chaque année ci barke Cheikhul Khadim di matale ay li mu bëgg di dem Xelkom di dem Dekk di dem Ruun di dem Góob ak di jàppale ndongay lu mu ci bëgg rek ñu def ko ci barke Cheikhul Khadim. ñu gis ni bi ñu la laajee sa xol tooy na ci Serigne Saliou ba tax say rankoñ jege la sa xol fees ban yëg-yëg nga sentir ba tax say rankoñ di tuuru. non yëg-yëg émotion bi ma am moom wallahi mënu ma la wax fu mu toll mënu ma la wax fii la commencé mënu ma la wax fii la tàmbalee. wallahi barke Cheikhul Khadim. bi nga tabbee ci biir kër Serigne Saliou xam ni ci keppaar gii la daan yeewoo yërmandeem ji yaatu ji fii la ko daan dundee ak ndaw ñi fii la wootee woon laaj ndaw ñi lan nga yëg bi nga duggee ci biir kër gi. damaa yëg xol bu sedd sentir naa sama bopp xam naa ni liggéeyal sëñ Saliou mooy bonheur mooy loo gis dara dàq ko ci àddina waaw. ëllëgu fondation Sopp Serigne Saliou fan nga koy xaar. xanaa fu kawe fu sori. ci ban kuréel ci yoonu murit nga rafetlu aw doxinam ba bëgg koo romb. wallahi fu ma ko natt rek dama koy xeeb barke Cheikhul Khadim wallahi mënu ma la àppal fii wala fee fu ma ko natt rek xeeb naa ko. sa kàddu gu ñu mujj ci xalifa Serigne Saliou Mbacké Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou taxaw fa way juróom wa taxawoon di doxin wa nga xam ni moom la baayam ba doon dox. ñeewante gi mu amoon ba léegi mu koy yeesal ci mbokku taalibe yi lan ngay wax ci jëmm ju tedd jooju. yàlla na ko fi yàlla bàyyi wéral cëram guddal fanam bàyyee kaag ñun ba lu mu bëgg ñu nekk ci ñu nit lu ñu bëgg mu nekk ci barke Cheikhul Khadim ndax amuñu ku ko sut amuñu ku ko gën amuñu ku ko raw. sa kàddu gu mujj ak mbokku internet Univers Info TV. di nuyuwaat sama mbokku taalibe yi Saliou Saliha kontaan ci yéen kontaan ci ziar bi. di leen wax ba beneen ziar incha allah yàlla nañ fi yàlla bàyyi may ñu wér ak fekkeek tal ci barke Serigne Saliou. merci beaucoup. ngir seetaan vidéo yi nga xamante ni ñoo des ci ziar bi ñu ngi leen di ñaan ngeen bës ci bouton bi ñu bindu abonné boo leen paree ngeen teg ci notification ngir mën a seetaan à temps vidéo yu am solo yi jëlee ci ziar bi.